auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xamante ni yéen ñuy topp chaîne bii di Diwaanu Xasaayid tey ñu àndaat ak yéen rek ci beneen numéro seen émission bii di gëstu tey nag ci liñ fas yéene waxtaan comme ni ñu ko defee woon bii passé li ñu waxtaanee woon moom mooy yan màndarga la nit ki mën a am buy wane ne suñ borom bëgg na ko waaye bii nii dañu ñëw ak yéen ngir wax leen juróom-ñaari màndarga yoo xamante ni ci kum nekk na xam ne am na rëbbug suñu borom maanaam suñu borom mere na ko. bu fekkee ne yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax. bi ci njëkk ci tomb yi moom mooy nit ki bu demee bay sàgganee waxtu julli yi maanaam julli nga xamante ni ci pilier l'islam yi ponk yi benn la ci nit ki bu demee tey ba xay sàgganee maanaam waxtu julli jot muy wër-wëraan ba far waxtu wa romb ko wala mu bañ a julli wala mu xam ne waxtu wi jot na mu bañ a julli nit ñi jug di julli moom mu toog fi mu toog loolu kum dal rek na nga xam ne maanaam yaa ngi ci rëbbug suñu borom jàppal ne suñu borom mere na la. kon ñu dikk ak yéen ci ñaareelu tomb bi maanaam nga xamante ni màndarga la ci nga xamante ni suñu borom mere na ko muy nit koo xamante ni dafa immoral wala nga injuste wala ngay tricher maanaam lépp loo xamante ni rek yaa ngi koy def ci kaw ak li ngay def ci suuf day am ak wute gu rëy màndarga yooyu ci kum nekk rek nga xamante ni maanaam kii suñu borom mere na ko ndax injustice weesuwul maanaam nga ñëw fekk nit maanaam teg ci moom ay tuuma yi nga teg ci moom yow sa wàllu bopp leer na ne maanaam xam nga ne kii maanaam tuuma yi nga ko teg maanaam nekkul loo xamante ni dëgg la yow xam nga ko sa bopp moom it xam na xel ne tuuma yi nga ko teg maanaam du dëgg waaye mënu ci dara ngir teggi tuuma waaw loolu nit ku koy def rek na nga xamante ni yow yaa ngi ci injustice bu rëy ñetteelu tomb bi ci kum nekk ci moom tam na xamante ni maanaam mi ngi ci mer ko sunu borom. ñetteelu tomb bi mooy maanaam nit ki di def ay bàkkaar di mooy yàlla di tooñ suñu borom te mu xam xel ne mi ngi tooñ yàlla suñu borom te maanaam tuubul jéggalu ko waaw ndax suñu borom dafa bëgg ku ko tooñ nga jéggalu ko mu jéggal la ndax maanaam nit ki bu defee bàkkaar bu toll ni suuf suñu borom am na jéggal gu toll ni asamaan waaw suñu borom mi nga xamante ni moo ñu sàkk moom ñu xam na ak matadik doomu aadama comme nit ki saa su defee naka su dul noonu wala mu xotti worma maanaam ci li ko suñu borom sant mu bañ koo def kooku war naa tuub jéggalu yàlla suñu borom xam naa du ñàkk sax dinañ indi benn tomb fan yi jëmale ko ci wàllu tuub ñeenteelu tomb bi day dugg ci maanaam nit ki nga xamante ni suñu borom defal na ko ay may te santul maanaam may na ko alal may na ko wér may na ko njaboot may na ko nàngam may na ko yu bare te lépp mu mënul la ko xañ jox ko sa morom te xañ na ko sa morom jox la ko mu jox defal la yooyu yëpp te maanaam santoo ko loolu dafa nekk loo xamante ni suñ borom bëgg ko maanaam suñ borom li mu bëgg moom mooy bu la defalee ay xéwal nga sant ko ci xéwal yim la defal cant gi nag dafa bari ay façon waaw mais ki nga xam ne suñ borom may na ko alal mu yëkkati alal ci tabax ci ay jàkka dimbali ci ay néew di doole faj ci ñu feebar tabax ci ay hôpitaux ak yeneen yooyu yëpp day daal duggaat ci biir waaw kon nit ki war na heure bu yëgee ne suñ borom defal na ko loo xamante ni jomm na ko mu war koo mën a sant waaw cant yi nag dafa bari comme ni ñu ko waxee waaw waaye nit ki daal moom suñ borom li mu bëgg mooy bu la defalee nga daal koy delloo li mu la defal maanaam sant ko maanaam kon képp koo xam ne suñu borom defal na la te santoo maanaam jàppal ne suñu borom mere na la. juróomeelu tomb bi mooy képp koo xamante ni yaa ngi ginnaawal maanaam njàngalem suñu borom muy alquranul karim wala njàngale yi nga xamante ni moom mooy tax sa diina ñoŋ nga xam say farata xam say sunna lu yàq nga xam ni nga koy defaree képp koo xamante ni ginnaawal nga loolu rek maanaam jàppal ne yaa ngi ci rëbb suñu borom ndax suñu borom dafa fonk téere bu sell bi alxuraan ndax kàddoom la
daa fonk xam-xam ndax nit ki boo amul xam-xam farata yi la suñu borom di digal maanaam doo ko mën a taxawee kon suñu borom dafa bëgg maanaam nit ki di fonk xam-xam képp koo xamante ni yaa ngi ginnaawal loolu rek jàppal ne moom yaa ngi ci meruk suñu borom. juróom-benneelu tomb bi maanaam ci signes yi nga xamante ni ku nekk ci yow war ngaa xam ne suñu borom mere na la mooy képp koo xamante ni rëy mi ngi ci yow wala mbewte mi ngi ci yow na nga jàpp ne yaa ngi ci meruk suñu borom. am na benn xadis boo xamante ni xadis yonent sallallahu alayhi wasallam boo xamante ni muslim moo ko soloo mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xamante ni làmb nañ xolam bi maanaam fekk ci lu toll ni pepp zar lu toll ni atome ci rëy na nga jàpp ne yow sa fay ëllëg moom mooy sawara kon nga jàpp ne yaa ngi ci meruk suñu borom yal nañ ci yàlla musal. juróom-ñaareelu tomb bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee jotaay bi képp koo xamante ni yaa ngi am ay àndandoo yi maanaam nekkuñu ci lu neex yàlla nekkuñu ci lu neex yonent bi nekkuñu ci loo xamante ni moom mooy tax seen diine avancé waaye ci mooy lañ ne ak sànkute képp koo xamante ni yaa ngi xaritoog ñooñu di ànd ak ñoom àtte bi ñuy àtte bi ñu leen di àtte ñoom lañ lay àtte waaw maanaam kon képp koo xamante yaa ngi ànd ak ñoo xamante ni jubuñu nekku ci ak njub na nga jàpp ne yaa ngi ci meruk sunu borom. kon mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey muy ay màndarga yoo xamante ni ku ci nekk war ngaa làmbaat sa bopp xool benn bu ci nekk ci yow nga jéem a fexe nu mu dañee ci yow boo ko defee rek suñu borom mën na laa dimbali. kon yàlla na suñu borom defal dégg ak topp ñu ngi leen jox dig daje ci beneen numéro ci seen émission bii di gëstu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax.